salaamaaleykum waa Sénégal maa leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant waa tey nag dama am lu ma metti lu may jooy di ko gaas ci Sénégal rawatina ci hôpital yëpp ci hôpital yi waaw parce que le 27 bi passé le 27 octobre bi passé dimanche suma seex dafa def accident croisement Kër Massar ci Njaga Njaay benn camion militaire moo leen mbëkk moom yàlla def mu jëlee ci fracture ñaari tànk yi waaw mu damm metti sax boole ci tànk yi xotteeku kon loolu metti na ambulance nag biñ ñëwee ñu jël corps bi daanaka ay 18 heures lañ ñu yàpp corps bi ci oto bi jubali hôpital yi biñ demee ci CTO la njëkkee biñ demee CTO waa CTO xool ko ñu ni jël ay carton bandu defar tànk yi bandu ko yabal leen principal ñu dem principal bi ñu demee principal ñu ñëw ñu ne amuñu place biñ ne amuñu place ñu nekk fa jàppal bàyyil médecin bi ki ñu wax ni moom monté ci guddi gi mi ngi urgence ñu ne ñu dañu dugg urgence ñu dugg urgence waaj nañu xaaral chef bi ñëw bu chef bi waxee ñu jël ko rek ñu jël ko suma benn mag woote foofu bi sama mag bi di woote nag nanguwuñ ko jël bi mu wootee laajte benn médecin mu ne ñu laajte leen diw ñu ñëw laajte xaw ma nag jóob daal ñu ne ñu nekku fi mu woowaat ñu téléphone ñu ne ko kooku nee nañ nekku fi moom tamit xaw ma kan la woo noonu ba ñu jox ko tur mu woowaat ñu jox ñu tur bi biñ ñëwee laajte tur boobu waaj nañu maa ngi nii ñu ne ko diw moo ñu boole yow rakkam moo def soog bi pour ngeen jël waaj nañu waa chef bi moo ngi ne moom su waxee rek ñu jël ko ñu ñëw ni chef yaa diw mu ni waa maay diw ñu ne ko waa ñun de dañu indi fii benn kii bu def soog mën nañu waaw mais place amul sama yaay daan na ko sëñ bi te nga maa dimbali ma jël ko sama doom la sonn na mu daan na ko maire fii ñi fi ñëw ñëpp a sonn sama yaay ne ko waaw xam naa loolu waaye danga may dimbali rek kii dafa sonn kaay nga xool ko dimbali ma rek sarax ma ngir yàlla la war a suul sama yaay katamu ko jàpp tànk yi man tamit sama xol jeex na te suma yaay mag la yërëm naa ko mais tamit yërëm naa sama seex bi toog ci ambulance bi depuis 18 heures ba 21 heures 20 heures 21 heures 22 heures presque médecin xoolu ko laalu ñu wax waa ji ne du ko jël ma ne ko waa mais grand mën naa laa ñaan benn affaire fekk booba man li ma ko bëggoon wax mooy que ni xoolal noo ko dimbalee pour douleur bi mën a wàññeeku waa ji na ma man daal je n'ai rien à dire avec toi ma ne ko sëñ bi looy wax nii mu ne man aw ma dara lu may wax ak yow li may wax naa ko ba pare mu ne ko waa mais nga déglu ma tuuti xamoo lu ma lay doyee de xamoo lu ma la bëgg a wax mu ne man daal wax naa li ma lay wax naa li ma la aw ma dara lu may wax ak yow ma ne ko nag mais sëñ bi yow da nga war a xam ne yow fii tegoo fi sa bopp yow fii dañ la fi teg pour ngay faj doomu aadama yi chaque fin du mois dañ lay fay xaalis bu weex tal mayoo li ngay faj du gratuit li ngay liggéey fii du gratuit kii da nga ko war a faj yow da nga war a wax ak man par force mu ne ma non du ma wax ak yow aw ma lu may wax ak yow man nar a xeex ak moom foofu suma yaay téema woo suma copain yi ma àndaloon ñu jàpp ma génnee ma ci biti ma génn toog ñu defal ma ñëw xool solution met sapeur bi ci boppam moo ñu ne da ngeen di jéem a xool benn clinique privée yi ngeen ñu yóbbu ko fa sama benn copain taal otoom ñu yéeg ci dem benn clinique privée bu nekk foofu biir Dakar xaw ma clinique mat leen la tur bi laa jàppul quoi ñu ne ñu bu ngeen amee 1 million daal ñu laal ko
suma copain bi ne ma mais mën naa teg 250 ci taabal waa ji nañu non il faut 1 million te wax dëgg fa yàlla man mii seexam man yor ma 1 million suma benn rakk yorul 1 million waaw gannaaw yàlla suñu liggéey yaakaaruñ keneen ku dul yàlla waaw ci loolu ñu dellusiwaat principal ba léegi médecin yi nanguwuñ ko laal ñu ne ñu dem leen Dantec ñu dem Dantec waa Dantec ni ñoom seen urgence dañ koy defaraat dafa am ay paan dañuy def ay réglage dañuy defaraat yooyu daal di jël benn piqûre morphine xaw ma daal lañ ko defal ci butéel yi bàyyiwaat ñu ne ñu dem leen Fann ñu dem Fann tamit la femme tamit Fann nañu la même chose par la suite lañ dem fële gendarmerie xaw ma fan daal ñu yabal ñu kii non police centrale lañ dem ñu yabal ñu benn gendarmerie bu nekk foofu ci ginnaaw xaw ma conk la xaw biñ demee waaj ñu fekk ñu kenn conk benn waay dong lañ fekk waa ji nañu woote ñu ne ñu léegi dangeen di dem bu Kër Massar bi ñu retourné di dem Kër Massar ci autoroute à péage bi lañ jaar ak ambulance bi foofu daal la sama seex wàccee liggéey ci la gaañu ci autoroute à péage bi la gaañoo sapeur yi nag def nañ seen kéemtalaay kattan pour sauver ko mais yàlla nanguwul mu nekk nag loo nga xamante ni metti na ma trop parce que dama ne woon damay def plainte waaw dama ni damay plainte surtout ma principal parce que médecin boobu li muy jaay nekkul amul moom du boppam moo ko fi du nguuraam moo ko fi teg ndax am na ñu ko ëpp ay diplôme fii ci Sénégal te liggéeyuñu kon moom suñ ko jëlee muy liggéey dafa war a respecter doomu aadama yi waaw dafa war a respecter doomu aadama yi parce que kooku respecté wul doomu aadama kooku warul doon médecin waruñu ko jël ci benn hôpital ndax ku nanguwul faj malade kooku yow waruñu la jël ngay liggéey ndax doo nit ndax nit du seetaan doomu aadamaam moroomu jullitam muy faatu noonu. chrétiens yi sax dañuy dimbalante tubaab yi sax gëmuñu yàlla gëmuñu yoon mais dañuy dimbalante te dañoo fonk doomu aadama mais kon pourquoi pas Sénégal nit ñoom respecté wuñ doomu aadama lan moo waral loolu bu fekkee suñu gouvernement yi ñoom ay yaafus la nan ñu ko wax Macky Sall bu fekkee réew mbi nii lay doxee mu wax nu bu fekkee askan wi ñoo ko fi tax a toog askan wi lay xeexal kon na wax ci lii médecin yi nii nang bañ a faj doomu aadama yi nañ ci wax bu fekkee moom il est le père de la nation bu fekkee dëgg la na ci wax man voteelu ma Macky Sall mais tamit mënuma ko bañ suma président la mais dama ne bu fekkee moom réewam nii lay doxee moom nañu abal bu mu doon président parce que ay médecins yoo xam ne kenn nangu cee def sa liggéey amul fenn Sénégal rek la am dañ koy wax te dee lii dafa neexul dafa metti bu doon doomu Macky Sall la daal wala jarbaatam dañ koy faj Sénégal nañ xoolaat li ñuy def bu baax nañ ko xoolaat man nag dinaa def sama plainte waaw lu ma yoon may ma jël bu fekkee sax Sénégal am na yoon waaw dinaa def sama plainte parce que tam première fautif militaire yi waruñoo mbëkk Ndiaga Ndiaye bu doy noonu mu am ay blessé ay mort ñu bàyyi leen noonu autant que pourquoi pas ñoom boolewuñu leen ak ku ci ne ñu boole la ak benn militaire mu yóbbu la benn hôpital bu demee ñu mën laa jël par force loolu tamit lu jar a wax la du hôpitaux yi rek mais ñi def soog bi seen bopp am nañ ci part de responsabilité waaw parce que li neexul un jeune boo nga xamante ni mi ngi gagné life am honnêtement sàccul agressé wul waaw day xëy dem daani dooleem di ci dimbali yaayam di ci dimbali ay rakkam ak njabootam du xëy un bon jour def soog benn hôpital nangu ko jël mais lan la wala bu fekkee dañ ko jàppee bëgg a def sacrifice non bu boobaa dama leen di tam ay dëmm waaw waaw te li may wax man ragal moo ko te du mu ci tiit waaw gannaaw yàlla yaakaaruma kenn ku dul Serigne Touba waaw li may wax nii nag dafa ma metti moo tax ma koy wax dama koy kaas
daf ma metti dama koy wax te kum daloon tamit donc dalay metti parce que suma seex la 39 ans maa ngi moom ñu koy nekk ci live bi lu ne ma koy def mu ma ciy génnee lu ne mu koy def ma ko ciy génnee kon tey bu xëyee tey def benn choc benn hôpital nangu ko jël ça me fait mal daf may metti képp ku seetaan audio bii nag wala nga dégg ko vidéo bi nga seetaan ko bu fekkee yaakaar nga ni man nekkuma ci dëgg wax ma bu fekkee maa nekk ci dëgg tamit nga wax ma parce que lii neexul dafa metti xale bu ndaw ñu sacrifier sa life sàgganee la ba nga dee ci koo xamante ni fi mu tëdd mi ngi bëgg a dee ak mettit mais terewul mi ngi dëgër mi ngi naan médecin yi dimbal leen ma li laa war a suuli ngeen dakk su may tànk mettit bi arrêté kon kooku buñ ko dimbali woon amaana sax mu rëcc même bu dee dundaat 2 jours sax mu dundaat 2 jours ñu xam ne hôpitaux yi def nañ seen kéemtalaay kàttan mais kenn nangu ko cee laal kenn nangu ko cee laal mais dafa metti c'est vraiment honte barke sëñ Bamba metti na ba ci kanam yàlla metti na te lii dañ ci war a jóg Sénégal dañ ci war a jóg lii dañ ko war a xeex nit ñi médecins yi dañu war a xam teguñu fi seen bopp te du hôpital yu ndaw yi rek de hôpital yëpp la waaw mus naa for benn taalibe bu def sob ci tali bi ma yóbbu ko Dominique dañ demee Dominique dama ñëw ñu ne ma waa Dominique dañoo grève parce que boobu man yor ma xaalis pour faj taalibe bi mais li may wax ni am naa si témoin am na benn paa boo nga xamante ni ñoo àndoon ñoo bokk fi ñuy liggéey marché poisson ñoo àndoon taalibe boobu bi ma fëggee bureau bi ñi ngi ci biir di waxtaan bi ma fëggee faale wuñ ma fëgg correctement faale wuñ ma mais bi ma xàccee ku dóor ci bunt bi dañoo jóg ibbu bunt bi mais man leen yéen mais kii yéen lan la mais yéen leen yaakaar yéen a fi teg seen bopp mais yéen tegu leen fi seen bopp waaw ñu ne ma lan la man leen taalibe bi dafa def soog ma indi ko fii ñu ne ma naa ko indi fii pour affaire ndimbal faj ko mën ko faj gratuit waaj na ma non dañoo grève ma ne ko dana grève kon lu ngeen di def fii lu ngeen di toog fii di waxtaan ñibbi leen seen kër yi wala ngeen génn ci biti yor ay drapeau ay kii bande rouge waa ji nekk foofu sama xol jeex mujj gi ma génn ak taalibe bi lam sam poos faj taalibe bi mais Sénégal li fi am amul fenn fii lii Sénégal fii la am te lu ñu war a kaas la te nekkul lu ma dund benn yoon ñaari yoon dama ko dund ko ci hôpital yi am na si koo xamante ni su da doon xeex ak sama benn copain ñu dóor ko copain bi dóor ko mu toj ñu yóbbu ko Dominique ba ma demee Dominique bi ma jëndee ticket mais passement yi Dominique ñoo ko war a def mais femme bi daf ma doon jënduloo ay garab yoo nga xamante ne nii naan ma ay 3000 lay jarati bi ma demee ci pharmacie bi ay 1000 francs lañ may wax la garab gi jar barki Seydina Mohamed te li may wax ragal ma ko hôpital Dominique ci boppam laa la wax sagam hôpital Dominique mooy def loolu waxantuma la ay principal non hôpital yi li fa am amul fenn te lii dañ ci war a jóg gouvernement bi dafa te war a jóg jël ci ay matuwaay bu fekkee moom nee na askan bi moo ko fi tax a taxaw moo ko tax a toog fii dafa war a dimbale askan wi ko lii dañ ci war a jóg buñ ko bàyyee ni Sénégal du dem ndaw yeeg ñëpp ay àndandoo dee ku amul xaalis donc da ngay dee ku am xaalis ay dund kon dañ ci war a jóg lii du yoon c'est pas normal maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ku gis vidéo bi nga jottali ko sa morom képp ku ko jottali sa morom yàlla na la yàlla Cheikh Ahmadou Bamba teral ci àdduna ak alaaxira barki Serigne Touba.